mais Sonko de ku ko bañ boye boo nga tëdd nelaw yi te xam ne li ko yàlla defal moom ci yàllaa ko def ci jëmmam Sonko man ak ci alxuraan damaa mas a wax ne Sonko am na yàlla def ci moom te gisuma lu koy dindi ànd leen nag Sonko liggéey réew mi jëm kanam nañ ànd ak moom liggéey ànd ak Diomaye liggéey réew mi jëm kanam wasalaam bas sëñ Tuubaa. mu ne gars yi bu ne Sénégalais yi tey fondé la ñuy añee la ñuy reeree Sénégalais yëpp jënd fondé man maa la wax loolu man ñiy togg fondé seen i kër yooyu laa doon xaar ci Ousmane Sonko man une révolution 4x4 yu bari yi muy dawal nii buy dem ay 10 25 4x4 topp ko lu si boobu man xaaruma ko woon. Abdou Karim Gueye xurum xaq non sa waay dama ko mujj faa quoi donc xam nga Abdou Karim xam nga lan la bëgg maanaam ñoom premier ministre Ousmane Sonko ak Diomaye dañu war a woote rupture waaw rupture bi peut-être mooy ñoom dañu war a yor oto yoo xam ni suñu demee ba ci digg tali bi dafa war a paan xam nga oto bi chauffé wala parfois sax moteur bi coulé xam nga voilà bu ko defee sax ñu xam ni niroon na nag Sénégalais yi quoi le premier Ousmane Sonko jekk bi saag ni tey fondé la nii reere wala Diomaye ni fondé la nii reere su ko defee Diomaye ak Sonko yor seen pot dem ci maire bi jëndi fondé quoi bàyyi yére yu rafet yi xam nga di sol ay yére yoo xam ne parfois baat bi day yaawee ko wala xotteeku non Abdou Karim jamono yooyu ci ginnaaw dama déggoon Cheikh Omar Diagne ni xanaa xamoo Abdou Karim sax man parfois day dal sama kaw xam nga muy Abdou Karim dafa ma woo benn jour ni ma mais Diomaye loolu moo tax waatewul ci kaamil bi ma ne ko non mais loolu c'est pas obligatoire nee na Abdou Karim ni ko mais yow ba nga jegee gars yi ba léegi da nga soppeeku de te boobu falagudu Cheikh Omar Diagne de comme léegi Cheikh Omar Diagne mi ngi pale moom xam naa Abdou Karim moom doo du ko tuddati quoi xamoo lu bari lu Cheikh Omar Diagne daan def Abdou Karim moo ko ci daan dugal gis naa leen benn jour ci naaj bu tàng ñu dem naan dañuy porter plainte Djiba woykat Abdou Karim naan boo xam nga Djiba clip bi bon dafa tëdd gel bi yëg ci kawam waaw te loolu xam nga xaw ma lan de mœurs mooy seen loi yooyu nga xam ne Mame Matar Gueye da ko maîtriser yooyu non Abdou Karim xam nga mooy ban genre nit mooy par exemple moom nit ku vulnérable rek day ànd ak yow mais bu fekkee génn nga ci loolu rek da lay contre maanaam tey mën na lay xeexal nga xiif mu lay xeexal di la xeexal ba nga am ginaar gu mool xam nga mu ñëw ne la xoolal ginaar gi rek doo ko fi lekkee xam nga da nga fuy daal lay toxore ginaar gi non xam nga man ban jour laa génnee ci moom mooy capitaine Touré bi ñu koy soog a ràjjee fraîchement gars yi di compétit naan dañ koy defal cagnotte ak yooyu Abdou Karim génn def benn live nii capitaine Touré mii ngeen di defal cagnotte ak di ko yërëm kii moo gën a bon kii moo gën a arrogant kii ku nit ku réew ku bon a ngi nii xam nga waaw xam nga parce que benn jour bi mu ñëw di ma jàpp si arrogance bi mu àndal ak ni ma jël see te jàpp boobu xool Abdou Karim da ki daan jàpp avant problème mu Adji Sarr boobu capitaine Touré def liggéeyam ñu envoyé ko pour mu notifier ko pour mu dem jàpp ci Abdou Karim kii du xoolal du ànd ak pouvoir day opposé wu moom opposition moom il faut mu am lu mu wax lu mu xeex sinon du am liggéey yow da nga war a defal coalition ñoom Bougane ak ñoom Thierno Bocoum xam nga non Abdou Karim kii day bañ ba dee nee na bu Sénégal gépp bu nu àndoon moom dëgg da koy wax mais pourtant ñoom Diomaye li leen di reproché noonu lañuy def gisoo mu dem sax France dem ci appartement ambassade bi bañ a dem hôtel xam nga Sonko buy dox activité parti bi du jël otoom yooyu yëpp pourtant simplicité di sol ay xam nga yëre tradition africaine xam nga voilà simple yow li ngay wax yëpp ñu ngi ci mais dafa teel 3 mois tamit nga bëgg naaw fii Abdou loolu gën la nag jàmbaar la. président Diomaye Faye na woo majorité bi député yi woo leen ci pet bu ko Ousmane Sonko yëg waxtaan ak ñoom neexal leen jàppale leen ñu bañ a tas assemblée nationale bi votel ko ay loi mu toog ba nguuram gën a dëgg. non vraiment su ma gisee opposition bi ñuy defi pexe bëgg diviser le président Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko man affaire yi dafa may def ay ree maanaam jom mi amul heure quoi dégg nga li Cheikh Thiam wax nee na le président Diomaye Faye na woo député yi ci suuf xam nga bu ko Ousmane Sonko yëg maanaam ñu bañ a tas assemblée Ousmane Sonko le premier ministre maanaam gouvernement bi moom mu bëgg tubéy la ci xam nga li olof naan li nga moom ak li nga bokk ak li la boole xam naa sax du may lu mu moom mais li nga xam ne Ousmane Sonko da cee bokk di premier ministre Diomaye war ko teg di war ko làq du jikkoy Macky Sall yooyu ni mu doon def Amadou Ba xam nga Ahmed Aïdara dama ko digg mu netti lu neex quoi
mu ni benn góor dafa génn àdduna mu bàyyil njabootam alal ju bari léegi njaboot gi def miraas xam nga ñu woo notable koñ bi waaw chef de quartier chef de village woo imam yi woo mbokk yëpp ñu lal basang yi ci ëtt bi war a def miraas mais ci biir famille bi dafa am koo xam ne moom dañ ko considéré comme dof xam nga mais nekku fa nag ñu ne kooku moom jarul bokkul ci miraas bi jarul ñu ko ciy boole nan miraas bokku ci xam nga ñu commencé miraas bi waaw góor ñett jigéen benn kërën ñu jekk ba saaga kanee wax dof la dugg ci digg ëtt bi yéeg ci benn fas la ñëwee gërëb rek dugg ci ëtt bi yooyu viré rek poussièreal foofu fi ñu doon miraas ni mais kii kan dof bi la muy def nii ñëw foo jógee waaw foo jëlee fas bi waa ji ne waaye man day kër diw laa jóge quoi papam lañ doon miraas waaye ñafe naa fa gaayan xuloo fa raak fa gaayan ba am fa fas dégg nga li mu wax nee na miraasu bàyyi jàmbur la jóge di fa xuloo di fa xeex ñafe fa ba am fa fas ci miraas bi te moom yëgul ni sax papam la ni miraas de bi mu ñëwee noonu léegi imaginel moom bu ko yëgee nag maanaam yow Ousmane Sonko 90% moom projet bi moom la daj ci lu ne coono emprisonné barricadé estradé demoon na sax ba ñuy teggi pexe bëgg ko rey mu jël koo xamante ni yow fa nga juddoo màgge fa ñaga ñaaw mënoo fa nekk maire mu ne ko coppet yóbbu ko ci palais bi teg ko fa léegi nag kooku nag lan moo war a def ay complot yoo xam ne dafa war a écarter Ousmane Sonko te Ousmane Sonko di gor goo xamante ni su toppoon Macky Sall la defee ay pexe peut-être mënoon na doon candidat mais réew mee ko yitteel ak projet bi yegg si fii xoolal Cheikh Thiam wax yi wax pourtant dañ koy invité kër gaa yi de gaa yooyu di sol moo jëmale kaw non ñi xamal lu mu leen tuddee les fous du village. saraf lii.